bismillahi irrahmani irrahim alhamdu wa shukru li rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin salli ala sayyidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp muy nuyub taxiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci sangu-sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey bëgge ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal réew mi waaye di nuyu mboolem téléspectateur u Leral TV rawatina nag ñi ñuy topp ci émission bii di jotaayu xam-xam akuk taalube ngeen di ci baaxoo ànd ak seeni mbokki jullit seeni mbokki taalube muy Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio ak Alxaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio ñoo ngi bëgge ñëpp nag di santaat yàlla ci dellu siwaat ci jotaay bii di jotaayu xam-xam akuk taalube gii di xew fii ci télé bi waaye ci alxamis ju jot ci waxtu wi ñoo ngi nuyu bu baax mboolem seen waa kër gi yëpp nag muy Leral TV équipe bi yëpp dale ko ci le DG Alaaji Birahim Touré ak mboolem équipe bi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw bi yëpp di ko accompagner ci liggéey bi rawatina nag waxtu wi tembe sunu mbokk yi nga xam ni ñooy nekk ci régie bi mooy ñoom Alioune Barara ak ñoom ak mbooleem seen rek ñoom Sakho ñoom Daouda ak mbooleem seen ñi ànd ak moom ci liggéey bi ñoo ngi leen di bégee tey nag ñu dellu siwaat thème bi ñu leen indil tey jii nag di thème boo xam ni ñun ñëpp dañu koy dund dans nos pratiques quotidiennes mu tënku ci ñaari baat muy la culture et la religion boo ko doon wax ci wolof da nga naan aada ak diine mu nekk nag lu am solo ndax suñ borom dañoo sàkk bi mu nu sàkkee def ñu ay xeet def ñu ay nation def ñu ay tribu mooy ay réew ak ay xeet ay race ñu am cosaan am tradition yàlla moomu ñu sàkk jaarale ñu ci ay xeet moom sunu borom moo ñu tànnal li tax mu wàcc ñu fi muy diine kon bu ko defee xeet yi am seeni pratique waaye diine tamit am ay pratique am kon dafa mel ni nit ki ci dundam da ngay gis ni saa su ne moom day doon nitu diine ñaare boo doonee nitu diine it sa aada it maanaam da lay wër boo ko dund lit mu wër la wala nga dund ak ñu koy dund di la wër kon mel na ni si suñuy actes yi ñuy jëfee ci suñu quotidienneté mooy suñu vie de tous les jours dafa am ñaar yoo xamante ne dañuy jaxasoo mooy diine ji ak aada ji ñoom ñaar nag kenn ku ne alxuraan moo la indi mooy lan mooy suñ borom moo ñuy leeral cosaan yi mooy diine moo ñu ko wàcceel waaye aada it am na fu mu cosaanoo am na fu mu jógee te aada fi mu jógee boo koy xool bu baax dafay tukkee ci loo xamante ni léeg-léeg aw xeet lay doon léeg-léeg mu doon métier ainsi de suite ñaar yooyu nag ñu fas yéene ko indi thème bi nag ni muy tëddee mooy li ñuy njëkk a indi mooy lan mooy aada ak cosaanu aada la culture d'où elle tire ses origines aada ci fan la jógee bu ñu jógee ci loolu daal di ñëw ci diine mi ñëpp xam suñu jógee ci loolu nag daal di ñëw ci ñoom ñaar seen ay rapport ndax yenn saa moo am ay rapport de convergence ou de concordance waaye yenn saa nag la culture et la religion peuvent tenir ou avoir des rapports de discordance ou de divergence su ko defee nit ki nga xamante ni nag nitu diine la day tànn aadaam kon nag day tànn diineem du moins kon nag loolu la ñuy jël bennoo suñu kàddu thème bi noonu la tëddee di aada ak diine wala boog la culture et religion mooy si jotaay xam-xam akuk taalube kon nag li ñuy njëkk a taxaw mooy aada suñu noppee dugg ci nag diine suñu noppee nag daal di ñëw ci ñoom ñaar nag li leen liyee su ko defee fuñ ci waxtu wi dabe rek ñoo xam ni foofu la ñu ci waxtu wi dabe mu nekk nag thème bu am solo thème bu am solo ndax nit ki li muy dund tous les jours léeg-léeg dana doon ay pratiques yoo xamante ni diine ji ak aada ji dañuy jaxasoo rawatina sunu réew mii di Sénégal waaye rawatina nag bu fekkee gëstu nga tuuti
maanaam di gëstu di def ay études sociologiques di nga wala ngay def ay études économiques di nga gis aada ni mu fooree ak poids bi mu am ci dundu doomu aadama. Économistes yi dañuy wax ni qui t'impose sa culture il t'impose son économie. ñu ne lu tax ñu ne parce que aada dafa fort ci dundu nit ba aada mooy définir sa économie réew. tey jii aada mooy définir tes habitudes dans ta consommation mooy li ngay xéewloo d'habitude aada lay doon. bu dee suñu réew mii di Sénégal on a ci suñu culture ci suñu aada ay plats yoo xam moom lañ baaxoo di lekk yoo xam ni ca suñu maam ya ba léegi soppikuwul. boo nee ceeb jën Penda Mbaye ñëpp xam ne lii nag moom aaday Sénégal la noonu ngay demee ci beneen réew ñoom ñu am lu ñu aada woo lekk. kon aada dafay définir la consommation wu nit. gis nga bi ñu tubaab bi bëggee coloniser sax muy la colonisation culturelle dafa fexe ba ñëw indi culture am fexe ba jox ñu ay yéreem ñu koy sol mu ñuy jaay tissu yi kon ci la téye suñu économie. fexe ba fekk ñu ñuy lekk cere mu fexe ba indil ñu yeneen xeetu lekk yu bees tàq daal di lay créer ay pizza daal di lay créer ay xeetu plat yoo xamante ni daanaka li ñu koy defaree li ci ëpp ñoom ñoo ko téye mooy matières yi ñu koy defaree ñoom ñoo ko téye ñoo ci toog bu ko defee ñoom dañ la koy jaay kon ñoom bi ñu la imposer seen culture ci lañ la imposer seen économie. moo tax économiste yu mag ya maa ngi nuyu bu baax le grand économiste Djibi Mbeng nga xam ni ñoo nekkandoo woon ca Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru à la faculté des sciences économiques et de gestion nekk ay élèves économistes di fa góorgóorlu mu nekk nag borom xam-xam bu mag moom Seydina Djibril Mbeng maa ngi koy nuyu bu baax waaye di nuyu bu baax le monétariste le professeur Babacar Diagne nekk professeur en économie moom it maa ngi koy nuyu te di ko bégee. kon gis nga culture lu fort la kon day jaxasoo ak dundu doomu aadama. culture mooy définir li ngay lekk mooy définir li ngay naan mooy définir li ngay sol suñu comportement vestimentaire dafay dëppoo ak suñu culture. léegi nag culture fan la jóge muy aada ji nga xam ni dañ kenn foo dem day am aaday boppam day am aaday tukkuleur am aaday séeréer am aaday wolof yaa ngi dégg am aaday Joola am aaday soose muy la culture Joola la culture séeréer la culture soose la culture bambara ainsi de suite. xeet yooyu nga xam ni kenn ku ci nekk da ngaa am sa aada foofu fii nga xam ne aada yi ca la jàpp loolu la alxuraan njëkk a indi. nee na li tax ngeen am ay culture li tax ngeen am ay aada suñu borom nee na maa leen bind ba pare diversifier leen. loolu suñu borom mi ngi ko wax ci benn aaya ci alxuraan boo demee ci surtout Xujuraat aaya 13 la suñu borom wax aaya bi nga xamante ni moo différencier nit ñi nag. yàlla mënoon nañoo sàkk ñun ñëpp ñu nuroo bokk benn xeet nga xam ni amul kii chinois la amul kii japonais la amul kii sénégalais la amul kii ivoirien la amul kii maanaam brésilien la mu def ñëpp benn xeet masalan ñu ne ñii daal ñooy waa àddina waaye suñu borom nee na defeewu ma ko noonu ndax su ma ko defee woon noonu mel na ni du ngeen xàmmente ci seen biir moo tax damaa bëgg ngeen xàmmente bëgg gi ma bëgg ngeen xàmmente nag moo tax ma def ñii weex ñii ñuul ñii nekk ñii xonq nekk ci diggante bi ma di leen bindee noo xam ni sax am na xeet yoo xam soo xoolee seen kanam rek xam ni ñii ci tel pays la ñu appartenir telle nationalité lañ bokk. yàlla nee na maa leen def ay nation bi ma leen defee ay nation bu ne ma feeñal fa ay ethnie mooy ay tribu ethnie mooy lan mooy ay xeet ay race ñu ne ñii ay joolaa lañ ñii ay bambara lañ ñii ay séeréer lañ ñii ay tëgg lañu suñu borom nee na li tax ma différencier leen noonu nee na li ta'aarafu pour que vous vous reconnaissiez mooy ngeen xàmmante ci seen biir ba tax tey ku jug di jokk mbokk boo dee séeréer boo xasee jokk mbokk ci sa mbokk séeréer yi suñu borom nee na mel nga ni jokk nga mbokk ci mbooleem àddina bi yëpp dama lay àttee noonu ngir lan ngir ngeen xàmmante ngir jokk mbokk gi gën a yomb moo tax boo demee ci suurtu Xujuraat suñu borom ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi inna xalaxnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shuhuban wa xabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi attaqaakum suñu borom ne vous les hommes nous vous avons créé d'un mâle et d'une femelle et nous avons fait de vous des nations et des tribus li ta'aarafu
pour que vous vous entreconnaissiez. Inna akramakum indallahi attaqakum. Cependant, le plus noble auprès d'Allah est celui qui a la crainte révérentielle envers son Seigneur. Yàlla ni yéen nit ñi maa leen bind ci ak ngóor ak njigéen, mooy mâle ak femelle, ñaar yooyu ñoo daje ngir reproduction mën a am. sunu borom ne bi ma leen bindee ngeen di ay nit ba pare nag defuma leen yéen ñëpp ngeen nuroo. yàlla ne dama leen a différencier. lan moo tax mu ne wa jaxalnaakum shuhuban wa xabaa'ila. shuhuban mooy ay nation, muy pays. ma def ñii ay sénégalais. c'est le découpage territorial. def ñii ay français, def ñii ay ivoiriens, def ñii ay gambiens, def ñii ay guinéens. yàlla nee na cette division mu mel ni da ngeen a toog ci seeni xel ba xalaat ko, man yàlla maa ko njëkk a def. léegi-léegi su ma leen di séparer, séparation bi day doon loo xam ne yéen a koy xalaat ne tel pays fii mooy frontière am ak tel pays, waaye nee na yenn saa yi nag séparation bi du yéen a koy xalaat, man yàlla may doxali géej ci seen diggante, mooy li ma leen di séparer. ngir lan? pour faire un découpage territorial. yàlla nee na loolu dafa bokk ci li leen di différencier, mooy inna wa jaxalnaakum shuhuban, et nous avons fait de vous des nations, mooy shuhuban, des nations. waaye wa xabaa'ila, et dans chaque nation il y a des tribus. Une tribu, c'est-à-dire un groupe social ou ethnique. mooy ma def leen ay xeet ci biir réew mi di Sénégal, ma def leen nag ay xeet, ñi doon séeréer, ñi doon tukulóor, ñi doon joola, yaa ngi dégg, ñi doon soose, ainsi de suite. mooy wax shuhuban, waaye wax xabaa'ila. yàlla ne li tax ma def ko nag dama ci am objectif, mooy li taxaarafu, ngir ngeen xàmmante. su ngeen xàmmantee mën a jokk ak mbokk ci seen biir. waaye inna akramakum, loolu nag defuma ko ngir ngeen di wuute mu doon ay barrière ci seen diggante, déedéet. barrière yu leen di teree bëggante wala yu leen di teree yu leen di tax a xeebante, yàlla ne defuma loolu. su ngeen ko defee rek da ngeen di juum, mooy bu ngeen demee bay xeebante nag ci askan yooyu ma def rek da ngeen di juum. li tax ma def ko rek mooy li taxaarafu, ngeen xàmmante ci seen biir. boo jógee di jokk mbokk jokk ko ci ki la gën a jege. waaye inna akramakum, ki séeréer la, ki joolaa la, ki tëgg la, ki ràbb la, ki lawbe la, yàlla ne taxul kenn gën moroomam. inna akramakum indallahi, le meilleur de vous auprès d'Allah, c'est celui qui a le plus de crainte révérentielle, mooy ki gën a ragal yàlla. du joolaa bi, du séeréer bi, du tukkuleer bi, kenn du gënanteeg sa moroom ci xabaa'il, mooy tribu bi nga bokk, race bi nga bokk, xeet wi nga bokk, déedéet. yàlla ne li ngeen di gënantee rek mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen. kon ku ne mën naa gën moroomam en fonction ragal yàlla bi mu am diggam ak boroomam. moo tax dañuy inna akramakum indallahi, ci yéen nag xeet sàngam mën naa gën xeet sàngam ci yéen, waaye ci man yàlla xeet wi gën wala ki gën ci yéen góor ak jigéen du kii góor du kii jigéen. jigéen gënul góor, góor gënul jigéen. séeréer gënul tukkuleer, tukkuleer gënul séeréer. joolaa noonu, tëgg noonu, ràbb noonu, géwél noonu, giir noonu. nee na yooyu yépp ay appellation la fii ci kaw suuf, maa ko def nag. waaye nag ki gën ci yéen nag mooy ki gën a ragal yàlla. léegi nag xeet yooyu kon gis nga ni xeeti yàlla moo ko def. léegi nag aada dafay jàpp léeg-léeg ci aw xeet. aada mooy habitude, aada mooy culture, mooy habitude. ñun dañoo aada woo nangam, ñun dañoo aada woo nangam. bari na aada yi Sénégal, dinaa ci ñëw incha allah bu ñu ko waxtu bi mayee. xeet yi yàlla ne defuma ko ngir ngeen di xeebante. dégg nga Sénégal léeg-léeg da ngay dégg ku ne la diw duma ko may sama doom ndax tëgg la. ah ñun xanaa xamoo du ñu takk géwél, ñun du ñu sëy ak géer, wala ñun du ñu sëy ak ñeeño, wala ñun du ñu sëy ak lawbe. mooy lan da nga koo xeeb ngir aw xeetam. boo ko defee rek weddi nga yàlla. la daloon Iblis moo la dal. Iblis bi yàlla ne wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqum basharan min tiinin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruqi fa qa'u lahu sajidin. su ma sampee aadama ba ëf sama mbir mi ci moom na ngeen ko sujjootal. malayka yëpp dañoo sujjoot illa iblis astakbara wa kaana minal kafirin. ba mu lankee daa rëy rëylu, yàlla génn ko ci yërmandeem. bi ko yàlla laajee lu tax sujjootaloo aadama mi, dani ko maa ko gën. yàlla ne ko loo ko gëne, mu ne ko askan laa ko gën. xalaxtanii min naarin waaye wa xalaxtahu min tiinin. xalaxtanii da nga maa sàkk min naarin ci askanu sawara, waaye wa xalaxtahu min tiinin mooy kii nag da nga koo sàkk ci askanu lan, askanu ban. te askanu safara moo gën askanu ban. dafa mel ni nga ni ñun géer yi ñoo gën géwél yi.
ñun géwél yi ñoo gën géer yi wala ñun tëgg yi ñoo gën lawbe yi wala ñun ñeeño yi ñoo gën rab yi ainsi de suite loolu la Iblis def yàlla ne ko kon nag génn nga ci sama yërmande faxruj minha fa innaka rajimun kon képp kuy xeet sa moroomu nit ngir askan wi mu bokk yàlla la daloon Iblis moo la dal te bu boobaa nag yàlla nga attaqué ndax yàlla nee na defu ko boppam la mu doon man maa ko def waaye te tekkiwul ngeen di gënante kon gis nga ni sunu borom li taxaara fu ga mu wax ci alxuraan léegi nag xeet yooyu nag léegi aada ji dafa dem ba da cee ancré wu ba léeg-léeg aada ji ak diine ji dañuy jaxasoo léeg-léeg ñu am problème mooy diw sa doom la bëgg géwél la bëgg naa sëy ku ni tudde géer nga ne déedéet ñun suñ doom duñ ko may géwél wala ñun tëgg yi duñu sëy lawbe yi wala ñeeño yi bu ko defee te da ngay gis léeg-léeg nag ñi koy def fii ci Sénégal dañuy doon ñoo xam ne boo làmbee seen julli day mat sëkk ñoo dàq julli fajar dañuy doon ñoo xam ne ay nitu tarixa la ñu doon léeg-léeg dañuy jël wird léeg-léeg ñu jokk ci kilifa gu mag doon ay taalibe léeg-léeg ñu am ay tur yu rëy léeg-léeg ñu am ay posture yu mag ci diine waaye danañ dem ba aada ja dana jaxasoog seen diine ba léeg-léeg aada ji da leen di dugal ci weddi yàlla kon gis nga ni aada ak diine fii rawatina fii ci réew mi lu jaxasoo la loo xamante ni la c'est un sujet qui demeure d'actualité sujet la boo xam ne bis bu set day doon actualité ndax am na ci ñoo xam ne seeni àddina yàqu na si am na ci ñoo xam ne ay xeet yu ci féewuloo te bu ñu delloo ci diine rek mel na ni li nu suñ borom sant bu nu ko defee rek ñun ñëpp dañuy noppalu moo tax yàlla nañu koy déglu léegi xeet yooyu fan lay bàyyikoo xeet yi léegi-léegi dina bàyyikoo ci métier aw xeet yàlla it daf bi mu ne maa leen def ay xeet ba pare des tribus des tribus et des nations yàlla da koo tudd ci alxuraan du ma ci sori léegi-léegi yàlla ne waxaalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in léeg-léeg mu ne waxaalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in day tudd yahud day tudd nasara nasara mi ngi dugge ci baatu nasaraan mi ngi jóge ci baatu nazare foofu yi nga xamante ni yonent yàlla Isaa fa la feeñe aw ña gëm diineem ñu tuddee leen nasaraan yi mooy lan mooy waa nazare loolu la alxuraan utilisé kon daa woo aw xeet yahud yi mooy les juifs aw xeet la al yahud yi aw xeet la maanaam xeet woowu la yàlla tudd ci alxuraan kon yàlla bim ñu defee ay xeet ba pare dañuy tudde ay xeet waaye jël na saaru lëmm tudde ko aw xeet mooy suratu Quraysh doo jànge lii ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba hadha al bayt Quraysh mooy lan aw xeet la aw ngir la benn tribu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la cosaanoo Quraysh mi ngi jóge ci benn baat li muy firi mooy les rassembler banni Quraysh les Qurayshites li muy firi ci seen langue mooy les rassembler mooy ñi ñu dajale kon xeet la woo xam ne dafa mel dañoo tasaaroo woon ñu dajale leen kan moo leen dajale mooy Xusay kenn la ci maami yonent bi Kilaab mooy baayam mooy Xusay ibn Kilaab bi mu nekkee Makkatal Mukarram ay maamam mel ni lu tasaaroo dafa dajale maamam yëpp bi mu leen dajalee nag ngir googu ñu tudde leen banni Quraysh mooy les rassemblés ña fa juddoo ñu tudde leen banni Quraysh mooy les fils des rassemblés de la tribu des rassemblés waaye ki leen rassemblé ñu ngi tudd Xusay boo xoolee ci maami yonent bi Xusay Kilaab ba ko jur Kilaab Xusay moo ca feeñ Xusay moo jur Abdul Manaf moom yi am na ay doomam ya Amrul Ula ca la bokk Amrul Ula moom la ñuy woowee Xaashim boo déggee yonent bi bokk ci banni Xaashim nga xam ne lu ñu reconnaître la ci moom ngir wax la ne la xeet yàlla da koo daganal ba pare di ko tudd ci alxuraan loolu tax mu jël surtout Quraysh ci tudde ko aw saar mooy lan aw xeet Xaashim moomu tuddul Xaashim banni Xaashim mooy les descendants de Xaashim mi ngi tudd Amrul Ula kenn la ci maami yonent bi lan moo tax ñu tudde ko Xaashim moom la alxuraan di junj ci saar wi ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf lim njëkk a def mooy dafa créer 2 voyages ndax booba Makka dafa am bekkoor mooy voyage d'été ak d'hiver ñuy dem Syrie ak Damas Yémen ak Damas ñaari caravane yooyu ñu daan def ngir commerce Amrul Ula moo ko saxaloon ca dëkk boobu waaye bi bekkoor amee dafa daan jël mburu di ko dagg di ko jox jaami yàlla yi le fait que mu daan dagg mburu bu wow mu koy damm ñu tuddee ko le briseur mooy alxaashim ça signifie étymologiquement le briseur mooy kiy dammate mburu mi di ko joxe moo tax joxe ñam fort
ñu dem ba fàtte aw turam di ko tuddee Xaashim ña sosoo ci moom ba ci Abdul Muttalib ba ci Abdullahi ñooñu la ñu tuddee Bani Xaashim. kon gis nga ni aw xeet léeg-léeg dana sosoo ci métier mu nit di def kon nit boo ko xeebee ci aw xeetam ngir métier kon juum nga te métier moomu léeg-léeg ay yonent dañ koy métier woo wala maami yonent ma joxaat la ci beneen exemple léeg-léeg nga dégg Sénégal ñu ne diw tëgg la mooy c'est un forgeron tëgg métier la ka ko njëkk a def métier woo ko ay doomam métier woo ko ay sëtam métier woo ko ñu jël métier moomu askanale ko benn famille ñu ne famille boobu ñooy tëgg yi mooy ñi métier woo métier tëgg te xeet wu ne yàlla da lay defal ak may da lay defal don léeg-léeg nga gis xeet moo xam ne yàlla du ko ubbi ci commerce léeg-léeg nga gis xeet woo xam ne yàlla da leen a ubbi ci ñawum xel seen xel day ñaw amoon na ci arab yi ba keroog bi ñuy def seen réunion ba ca Daaru Nadwati nga xam ni kën ñëwoon ngi boobu ñu ngi kompaloo yonent bi kën ñëwoon mujjee dugg ne nañ ko may kooku yi day koo xam ne xeet wam bokk yàlla da leen a baaxoo ñawum xel dañuy ñawum xel moom nag daa ñaw xel jëm ci safaan arab yi daana nangu xeet woo xam ni dañuy xelu waaye daanañ nangu it xeet woo xam ni maanaam dañuy dégg luuxa dañuy dégg lang loolu tax arab yi suñu bëggaan seen doom dégg lang dëgg duñ ko nampal dañuy dem ci seen biir xeet woo xam ni ku ñu nampal non seulement da ngay xelu waaye da ngay dégg kàllaama da nga koy mën a wax bu ko defee ñu yóbbu la ci moom ci ñoom ñu nampal la xam ngeen ni yonent bi yóbbu woon nañ ko ngir nu defal ko loolu lii gone di def muy namp kon arab yi loolu aada la woon ci ñoom c'était une culture ngir lan mooy xeet wane dafa am lu la yàlla may bu dee ci tëgg yow mi xeeb tëgg ngir tëgg la xeeb nga yonti yàlla daawuda te yëgoo ko ndax daawuda moo njëkk a doon tëgg alxuraan indil ñu ko yàlla nee na maa leen wàcceel weñ wa anzalna al xadida fihi ba'sun shadidun wa manafihu linnaasi wa li ya'lama allahu man yansuru ca surtu xadid yàlla nee na weñ sama mbir la wa anzalna al xadida nous avons fait descendre le fer scientifique yi taxaw daan ne yàlla waxul maa sàkk weñ dani maa ko wàccee ci kaw suuf kon am na fu mu nekkoon ñu dem ba jamono feeñal ni biddiw yi suñ demee ba màgget ba dee ñooy wàcc ci kaw suuf ñooy daanu ñooy créer weñ mooy alliage de fer moo tax alxuraan waxul nous avons créé dani inna wa anzalnaal waxul wa xalaxnaal dani wa anzalnaal xadida ñoo wàcce weñ luy wàcc nag am na fu mu nekkoon kon ci kaw la nekkoon fu mu nekkoon ci kaw ndeke biddiw yu màgget yu dee ñooy doon alliage de fer ci kaw suuf moo tax scientifique yi trouvé loolu yàlla ne fii ba'sun shadidun wa manafihu linnaasi wa li ya'lama allahu man yansuru nous avons fait une force terrible dans le fer weñ ñoo ko wàcce def ci une force terrible bu fekkee jàngoo science trop nga koy firi da nga naan ba'sun shadidun ñoo ko def mu mën a jur ay objets yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir lu neex comme lu mel ni avion lu mel ni oto waaye ñoo ko def ñu mën cee defar moom weñ ay objets yoo xam ni dañ ciy rayante comme lu mel ni ay fetal comme lu mel ni paaka comme lu mel ni jaasi comme lu mel ni sémmiñ firi moom lañ ko doon firi waaye ngir wan la ni alxuraan léeg-léeg balaa nga ko dégg dëgg faaw nga ubbi ko ci wàllu science scientifique yi dañoo dem ba trouver ni atome de fer force bi ci nekk xajul ci kaw suuf ndax atome c'est la plus petite particule d'un corps parlons un peu de science l'atome c'est la plus petite particule d'un corps l'atome est composé d'électrons et de protons pour que les électrons et les protons d'un atome s'unissent il faut qu'il y ait de l'énergie mooy dafa laaj énergie bi nga xam ne benn atome de fer moom la soxla électrons et protons yi ça vaut 4 fois l'énergie du système solaire ñu ne waaw système solaire bi énergie bi yépp multiplié par 4 benn atome de fer moom la soxla kon fer fu mu jógee ndax énergie boobu amul ci kaw suuf moo tax au début scientifique yi waxoon ni le fer est un élément étrange apparu sur terre et qui n'a pas été créé weñ kenn sàkk ko moom daal daa ñëw ci kaw suuf waaye formation weñ logiqueul muy am ci kaw suuf ndax énergie bi weñ soxla pour mën a am ci kaw suuf attanu ko ndekete booba weñ ma nga bàyyi ko ca biddiw yi ndax ñoo gën a jege jant bi yaa ngi dégg de ba jamono doxee nag ba ñu xam loolu ca lañ xam ne que weñ mbirum yàlla ne weñ boobu nag dama koo tàggatal Seydina Daawuda li tëgg bi di def ñoom Assane Seck universel Assane Seck ñoom li ñuy def yaa ngi dégg ci mbaar mi ba defar jaaro yi ba defar leneen ak leneen loolu dama koo defoon ci loxo Daawuda bu téyewaan weñ yonti yàlla Daawuda
fu mu bëgg a jëmale weñ wi rek da ko fay jëmale. moom yàlla da koo tàggatal métier mi ndax métier mu ne daa am leeru métier mu tëgg nag yàlla moo ko jox Daawuda. kon boo xeebee tëgg ndax tëgg la xeeboo ñii nga jamonoonteel de waaye yaa ngi xeeb ab yonentub yàlla ndax moom moo ko njëkk a métier woo moo njëkk a doon tëgg ci kaw suuf. waaye boo xeebee lawbe xeeb nga nooyin Seydina nooyin moo tax xeet yi ethnie yi dañoo am ay cosaan mooy métier yi léeg-léeg ay métier lay doon. léeg-léeg gis nga Banu Hashim le briseur léeg-léeg benn acte bu ñuy def lay doon waaye léeg-léeg métier lay doon boo xeebee lawbe yaa xeeb nooyin du du charpentier d'origine jàngul métier mi yàlla yónni ko mu ne ko rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran alxuraan ne ko wasna'il fulka yettal gaal nooyin ne yàlla nu ma yette gaal mu ne ko bi ahyuninaa wa wahyinaa maay doon sa maître man yàlla ndekete yàlla métier lawbe moom yàlla ci yàlla la jàpp méccam lawbe ci yàlla la bàyyi ko boo xeebee lawbe ngir lawbe rek xeeb nga yàlla kon ndax yàlla na ni ko bi ahyuninaa wa wahyinaa may doon sa maître man maa lay jàngal métier mi waaye ni ma la koy jàngale nag mooy wa wahyinaa mooy dama la koy wahyu leerug métier gi lay def ci sa bopp yow doo am kenn ku la jàngal da ngay xëy rek dajale bant yi yett gaal gi nooyin doon lawbe ci saa si yett gaal gi nga xam ne mooy gaalug taxe gi kon gis nga métier moomu moom lañ tuddee aw xeet ñi ko aada woo di def ñoom lañ ko tuddee mooy lawbe yi ndekete lawbe aw ak métier la d'origine moo tax léeg-léeg nga xeeb nit te xamoon ni yàlla nga xeeb noonu laa ko mënoon toppee ci métier yëpp géwél ñi ñuy géewal ñuy wax di wax lu baax di jiyee nit ñi ñu tudde leen ñi ñuy géewal kon métier yëpp boo ko doon xool seen origine maanaam day jàpp ci yàlla métier yooyu nag moo indi ay aada ci kaw suuf mooy des pratiques bi fi diine wàccee dafay fekk ay aada yooyu ya ca rafet diine daa ànd ak moom di wéy lu mel ni dugg néegu góor la circoncision l'islam fi la ko fekk waaw waaye bi ko fi l'islam fekkee yonent bi da koo boole ci sunnay l'islam daa di koy réorienté keroog bi mu demee madinatul munawwara ndax boo xoolee alxuraan ba mu jeex moom indiwul baat bi bayyaanan baatu dugg néegu góor alxuraan indiwu ko bayyaanan loolu ku ne xam na ko am na sax ñu ko jéem a génnee ci wa isibtalee ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna xaala inni jaa'iluka linnaasi imaman et rappelle-toi quand ton Seigneur eut éprouvé Abraham par certains commandements et qu'il les eut accomplis fàttaliku leen keroog Seydina Ibrahima bi ma ko nattoo nattu ya ba mu réussir ko nattu ya bokkoon na ca ña doon wax bokk na ci ay ngir ci l'islam ñoo xam ne ci baatu kalimaat dugal nañ fa mooy di watu def siwaak di soccu di sikkarootu di soccu yaa ngi dégg di set di laab googu nag ca biir am nañu ci dugal mooy baat bi may wax mooy dugg néegu góor waaye baat bi bayaanan moom gisee su ko ci alxuraan ci sunna la ñëw waaye sunna soosu c'était une culture d'abord arabe yi dañu ko doon jëfe yahud yi dañu ko doon jëfe ba tey jii di nga gis ni koo xam ni sax nekkul ci diine l'islam waaye da koy jëfe yonent bi fekkoon na it jigéen ñi daan ko jëfee mooy di dugg néegu góor bi mu dikkee it xool laaj na nuñ koy defee da leen a réorienté parce que parfois moo am jigéen ñoo xam ne dañuy sëyi waaye li leen di teree am doom mooy il faut ñu jaar ci loolu buñ ci jaarul mel na ni seen borom kër du mën a àgg ci seen kaw bu ko defee am na ñoo xamante ni sunu maam yi dañ ko daan def di ko faj waaye am na ci ñoo xam ne ci wàllu médecine léegi dañu koy faj waaye am na ci ñoo xam ne ci wàllu tradition dañ cee aay am na ci ñoo xam ne du ñuy jullit waaye dañuy def acte boobu kon aada la mës a doon waaye gis nga ni aada ak diine kon des fois dañuy am des points de concordance léegi kon indil naa la fi nga xam ne ni foofu loolay aada mooy aada fi mu jóge xeet yi nag ku ci nekk da ngaa am sa tradition looloo indi ñu naan la tradition la culture sérère la culture jola léeg-léeg aada ji day rattaché wu à une tribu une ethnie waaye léeg-léeg aada ji day rattaché wu à une nation mooy la culture occidentale la culture africaine la culture américaine la culture asiatique nga xam ni aada ji du jàpp ci xabaa'il waaye day jàpp ci shuhuban ci lay jàpp léeg-léeg mu jàpp ci xabaa'il shuhuban mooy aaday réew xabaa'il mooy aaday xeet aaday réew mii di Sénégal dañoo am sunu aada bopp Sénégal réewum teraanga la waaye xeet wu ne ci biir Sénégal am na aaday boppam ju ñu koy bàkkee kon gis nga ni képp kuy xeebante ci aw askan yaa ngi weddi yàlla te léeg-léeg nag mu jaxasoo ak sunu diine
sama doom duma ko may diw lu tax diw parce que diw géwél la diw du ñu jiite la moo tax du ñu jiite parce que diw séeréer la ah ñun ay ñeeño lañ nag ñun ay tëgg lañ te kaay ma wax la nag bu fekkee dañ koo teg ci deret rek du rax suñu deret da nga fi gis koo xam ni tëgg la géwél la géer la joolaa la séeréer la tukkuloo la lépp la don de sang yi am fii hôpital da ngay gis nit ku feebar doon ab ñeeño di waaj a dee ràbb bi ñëw may ko deret daal di génn dem mook tëgg bi mook lawbe bi ñu bokk groupe sanguin lawbe bi ñëw may ko te mi ngi ci lalu hôpital bi te ñeeño la wala géwél la géer bi ñëw may ko deret lawbe bi ñëw may ko deret lébu bi ñëw may ko deret joolaa bi ñëw may ko deret soose bi ñëw may ko deret ñu boole deret yëpp dugal ko ci moom te moom géwél la woon waa léegi bu fekkee géwél deret kese la kon kooku xanaa géwél la plus joolaa plus soose plus séeréer plus tukkuleur plus ñeeño plus ràbb ainsi de suite kon gis nga ni loolu jàppul ci mbirum deret déedéet waaye ci diversité bi ñu yàlla sàkkee la nii ci kaw suuf moo tax mu ne wa ja'alnaakum shu'uban waaye wa qabaa'ila li ta'aarafu moo tax léeg-léeg nga gis nit kuy dem naan ñun ay ñeeño lañ waaye bu fekkee ci deret rek loo ko teg bootul ñeeño la plus lawbe plus ràbb plus géwél plus leneen xeet yëpp daje ci moom ndax deret yëpp daje na ci moom kon bu dee mayee sa doom nga taxaw ci la distinction raciale ethnique waaye bu fekkente ni nit ku feebar la bu dee deret ñu war ko may nga ni doone ñun sama doom jii di waaj a feebar bay waaj a dee nu war koo may deret ñun ay ñeeño lañ duñ ko may deretu ràbb wala deretu tëgg kon gis nga ni am na ci loo xam ni ça ne correspond à aucune vérité religieuse kon loolu mooy mbirum aada kon ñu ñëw na léegi ci deuxième tome bi muy mbirum géwél bu dee mbirum diine bu dee mbirum diine nag ku ne xam na ni diine ci yàlla la bàyyi ko inna diina indallahi l islaamu yaa ngi dégg diine ci yàlla lay bàyyi ko huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kullihi yàlla mooy ki nga xam ni moo yónni yonent bi ci ak njub wa diinil haqq jox ko diiney dëgg ala diini kullahu ngir mu prédominer ci lépp lu mu fi fekkoon mu tudd diine mooy diiney l'islam moo am ay digle ak i tere am ay dige ak i xuppe ba ni ñu ko jàngalee diine moom ku ne xam na lu mu doon duma ci sori léegi diine jooju nag ak aada dañoo jaxasoo lool sëriñ Sidi Hadj Malick daan wax ni Sénégal diine ak aada dañ doon xeex waaye aada mujj gañe fi mu toll nii bari na lu ñuy jëfe ci suñu diine aada rek la gis nga léegi diine nag ni muy jaxasoog aada bokk na ci mooy diine wala mbir mu ne doctrine bu ne am njàngale mu ne fa mu wàcc dëkk ba mu wàcc wala xeet wa mu wàcc aaday xeet wa day dem ba day jaxasoog diine ji fi ma la koy njëkk a jàngale mooy ci l'islam ñun suñu biir pratique religieuse dañ cee daa jaxasoog suñu aada fi mu toll nii aada ji yemul sax ci jaxasoog diine ji waaye daa jaxasoog sax tarixa yi fi mu ne aada yi murit buñ ne murit waaw dañoo am suñu aada loolu dinaa ci ñëw suñu mbokki tijaan yi dañuy am ay pratique yoo xamante ni bokkul ak tarixa bi waaye aaday tarixa bi lay doon wala aaday ki sos tarixa bi ñun yoonu murit suñu pratique murit suñu muridité dafay jaxasoo ak suñu aaday muridisme fi mu wàcc loolu dinaa ci ñëw te dina gën a leer dama koy tàmbalee ci l'islam Makkatal Mukarrama la wàcc muy Arabie Saoudite arab yi dañoo am seen ay pratique gu arab yooyu dafa dem ba dafa jaxasoo ñun bi ñu demee Arabie Saoudite muy Makkatal Mukarram di jëli diine ji léeg-léeg dañuy jëlaale aada ji dama la ciy jox ay misaal yoo xamante ni ay point yoo xamante ni yu concret la bi ma leen ciy njëkk a jox mooy léeg-léeg ñu jëlaale col ko arab jaxase ko suñu diine te bokkuñu bu njëkk suñu maam yi bu ñu daan jógee Makkatal Mukarram ndeysaan ñoom alaaj Moustapha Diop ndeysaan boo demee ca Saalam ba da nga fa fekk benn photo boo xam ne tubarkàlla sama maam ju baax jooja ma nga def kaala gi bu weex tal daal def couronne bi waaw ñoom ajaratu fàtturi xam naa ñàkkul ni ñoom it ndeysaan dinañ ci am kaala gi ak couronne bi nga xam ne bu njëkk képp ku fi jóge Makka jóge woon Makka ci sunu maam yi te indaale woo couronne bi ak kaala gi moo xam blanc kese la moo xam rouge blanc la moo xam noir et blanc la
boo ko indaalewul ci réew mi ba ñu gis ni yow teg nga couronne bi mel na ni yow yàgg ku jóge Sandaga yéen a yab dañ lay atte ku jóge Sandaga day mel ni jógewu mag ndax bu njëkk jàppoon nañ ni loolu ça fait partie de la culture religieuse waaye loolu c'est pas religieux c'est pas culture c'est pas cultuel c'est pas religieux c'est traditionnel c'est culturel aaday arab mooy solo noonu arab yaa ngi ko jële ci perse yi arab yee ko récupérer ci ñoom def boole ko ci seen culture boo demee musicien arabe bi moom lay sol soo demee ministre bi moom lay sol buur ba ca Makka le roi moom lay sol le prince héritier moom lay sol marchand ambulant bi moom lay sol ñépp moom la ñuy sol musicien bi dugg ci boîte bi moom lay sol mooy day teg jàllaabe bi def kii bi def couronne bi te pourtant boo ko indee ci réew mi tenue la boo xam ne dañ koy rattaché ak diine te moo ne tenue bi jotewul dara ak diine bis nga bërki démb coupe du monde bi Qatar ba ci Messi moom la sol lan la lay jàngal ne la lii culture la kon gis nga ni foofa culture bi ak diine ji ñoom ñaar dañoo jaxasoo waaye léegi nag dem nañ ba yeewu ci ne ndekk tenue boobu ça n'a rien de religieux c'est purement et typiquement culturel non seulement culturel mais culturellement arabe léegi ngay gis ku jóge Màkka def xaftaanam def grand boubam def chemise am wala mu def costume am te costume ba yàqul dara ci aj gi mu aji ndax wal xajjul mabruuru laysa lahu jazaa'un ilal janna moo tax dans nos pratiques kenn ku ne na nga xool ci ni ngay jëfee sa diine sa ni ngay jëflanteeg doomu aadama sa diine ak sa aada léeg-léeg diine dana jaxasoog aada te léeg-léeg aada bu rafetul du ànd ak diine bu rafetee nag mën naa ànd ak diine loolu benn la ci bokk na ci aaday arab sax xeeb jigéen xanaa xamoo ni bari na ñun suñu société bi sénégalaise wala ni ñuy pratiquer suñu diine ni ñu relégué jigéen léeg-léeg au second plan du diine aaday arab la bi ñu demee Arabie Saoudite nag di jël diine ji dañ faa jëlaale aaday arab ji aaday arab daa mës a xeeb jigéen am na ci saxaaba yi ñoo xam ni rey nañ seeni doom yu jigéen pourquoi parce que aada la woon Arabie Saoudite bu njëkk arab yi ku amaan doom te muy jigéen da ngay gas ba mu xóot nga suul ko allahu akbar aada tolloon na foofu gis nga aada léeg-léeg dana dofloo nit waaw léeg-léeg sunu maam yi ndeysaan du ma tudd tur waaye am na dëkk yoo xam ne day am statut bu njëkk dañ la daa wax boo demee ca dëkk ba boo nuyuwul statut bi boo yow moom sa nekk ci dëkk bi du neex wala boo demee ci dëkk bi boo demul ca géej ga yaa ngi dégg def fa nangam ak nangam yow moom sa nekk du neex léeg-léeg ñu ne la boo demul nuyu statut bi nga xam ni ñenn ñi bu ñu demaan ca dëkk ba ndeysaan dañuy ñëw ba ci statut bi ne ko diw ñoo ngi lay nuyu de ndax dañ lay tiital ne la boo ko nuyuwul te statut yooyu am na sax yoo xam ne léegi daanu nañu kon gis nga aada ni mu fooree aada dafa foor léeg-léeg mu jaxasoo diine nit ba nit ki kenn doo xam nitu diine la wala nitu aada la te léeg-léeg aada ja lépp du jàkk moo tax thème bi c'est un sujet d'actualité arab yi dañ daan am doom ju jigéen gas suul am na ci saxaba yi ñoo xam ne biñ tollee ci jaahiliya def nañu ko du ma tudd seeni tur ku jàng taarix yi xam ko alxuraan indi na ko bi ñu demee nag ba l'islam wàcc jël di jigéen delloo ko valeur am teg ko place am ne leen def leen ndànk de bu ngeen xeebee jigéen xamu leen lu xew ndax jigéen bari na cër yu ma ko jox terewul séquelles yi ci aada ji day ancré wu toujours ci diine ji day jafe terewul Arabie Saoudite demoon nañ ba permettre ñu jigéen muy dawal oto jigéen récemment Arabie Saoudite lay am permis de conduire ban aayaa ko wax du diine aada la bokk na ci seen aada jigéen du dem salle de sport daaw fa dem récemment la xew léegi récemment jigéen di dem salle de sport bokkoon na ci seen i aada ba récemment en 2013 jigéen du doon chef d'entreprise ubbi ko à son nom déedéet l'entrepreneuriat des femmes amu fa woon jigéen mën a am permis de conduire waaye jigéen mën a am autorisation boppam am autorité bu toll ni jóge Ndakaaru dem Thiès wala dem Louga jigéen daawul am loolu faaw nga am visa mooy autorisation sa tuteur góor lay doon sa borom kër sa frère sa papa waaye yow en tant que jigéen mënoo dem tukki diggante Dakar ak Louga ban diine la du diine aaday arab la jigéen daawul voté seen assemblée bii di Ashura jigéen daawu ca bokk récemment la ci jigéen ñi commencé bokk waaye jigéen daawul voté te du doon candidat daawul doon député jigéen daawul déclarer divorce dem tribunal déclarer divorce jigéen daawu ko def waaye jigéen it daawul
bu divorce amee jigéen daawul yor ay doomam déedéet. yooyu yëpp Arabie Saoudite aaday arab la aada jooju dafa korsel jigéen relégué ko au second plan ñenn nag ci réewi l'islam yi bi ñu demee di jël aada ji di jël diine ji dañoo jëlaale aada ji comme ni ñu jëlaale woon yére bi dañuy jëlaale aada ji récemment le prince MBS moo commencé di jox jigéen nag beneen valeur moo tax ñu tuddee ko le réformiste le progressiste mooy celui qui fait évoluer n'est-ce pas l'appréhension de la femme selon la culture arabe ñu dem ba léegi nag jigéen bi évoluer jur na sax ay polémique bi mu ko ëndee waaye dem nañ ba xam ne lii du diine mbirum aada kese na loolu day feeñ ba ci ñun suñu tariixa yi suñu aada da ciy feeñ nun ay murid lañu le mouride sénégalais a plus la culture bawal qu'une autre culture lan moo tax le mouridisme est descendu à bawal suñu sëriñ suñu yaakaar yi tey ak ëllëg daam booy doon xool cosaanam da nga naan bawal la ci sayir mooy bi yoonu murid di wàcc bawal la ko fekk Mbàkke bawal dégg nga Mbàkke Kajoor lay jaar Daaru Salaam lay jaar Njaarim lay jaar kon gis nga ni foofu mouridisme wàcc di doctrine bi nga xam ne mooy principe bi ñuy adhéré ñi ci njëkk adhéré ci bawal la ñu bokk danoo dem ba ñun tamit bi ñuy jël mouridisme muy principe bi dañoo jëlaale aada ji moo tax am murid foo ko fekk lii ma sol nuñ koy tuddee bu la nee nga ni xaftaan waaye bu la nee nga ni turki njaareem waaye léegi lu tax ñu ci ëpp ci ñun di sol turki njaareem te soluñu njaareem bawal la te soluñu turki waalo wala yëre yi saalum déedéet parce que li ñu gëm principe bi bawal la wàcc looloo tax ñun tamit suñuy kàllaama day wolofe day bawale ab murit moo mën a toog jàng ay tubaab waaw di wax 1 heure de temps te du la wax baatu tubaab bu xëyee di la wax ay français da nga naan kii français rek la dégg waaw bu la bëggee wax ciment ne la kiloy simon wala saako simon bu la bëggee wax français ne la ay français nga xam ni bu la bëggee wax damay liggéey mu ne la damay yaxantu ji waaw fii mu ne muy mel ni nga xam ni on a le langage wolof mais qui est bawalique si vous le permettez waaw nga xam ni sunu langage day bawale mu neex nu lool moo tax murit di baaxoo dégg wolof te pourtant am na murit yoo xam ni duñu ay sénégalais ay américain lañu duñu sol xaftaan muy turki njaareem duñu sol caaya muy tubay ju mag ay costume la ñuy def waaye ñoo la gën a saadix ñoo la gën a mokkal xasida yi ñoo la gën a jege Serigne Touba te ñoo la dàq jëf donc il faut différencier la culture du principe de la religion soo demee ci suñu mbokki tiijaan yi jàpp ci Cheikhina Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ni Sëñ Touba nee na la zala baynal xaw mi kal marjaan yi kooki nga xam ne arab la moo suñu mbokk tijaan yu baax yi nga xam ne maa ngi nuyu bu baax sama waa kër maam ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom maam Omar Sy ndeysaan ñoom sëñ Moustapha maa ngi leen di nuyu bu baax sama mbokk yu baax yooyu nga xam ne ñooy maamu ajaratu yam Jóob sama ndey ndeysaan bu ñu ubbee seen jotaay ci seen langage da nga ciy sentir seen culture mooy lan culture arabe bi nga xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane yi fa la bokk nga xam dañ ciy sentir culture bi bu ñu nee fa tabarakallahu ne la macha allah wala alhaji naka ñoom oustaz Pape Andi defee da ngay xam ni ñii nag dañoo am seen culture bopp lax lan moo tax mooy tarixa bi fa la jógee xoolal boo xoolee sunu mbokku ñaseen yi maa ngi nuyu bu baax suma nijaay Cheikh Mor Faso Ndiaye ak doomam yu baax yi ñoom Ndey Mari ñoom maa ngi leen di nuyu ñoom Cheikh Baye Niass sama rakk yooyu maa ngi leen di nuyu nga xam ni moom tubarkàlla ma ngay def liggéey bu am solo ca Thiès dégg nga ca taxi kaw Baye Niass toj na Sénégal waaye toj na bitim réew de boo demee fu mel ni Nigéria Baye toj na fa boo xoolee journée ba mu fay def ca ngay xam ni boo ko bëggee xam di nga jaar Sénégal waaye boo demee Nigéria gën ko xam taalibe yi nga xam ni dañuy jógee Nigéria dañuy indaale seen culture ci seen ay xeetu mbaxana ak seen ay xeetu yére boo xoolee bu baax yére ya ak mbaxana ya ñaseen yi nekk fii dañ koy dem ba adapté ba ci seen melokaan di léeg-léeg dañuy rattaché wu à la culture nigériane lan moo tax mooy foofu principe bi wàccu fa waaye nag dafa fees dafa fis dafa saf sap mënoon naa koo topp ci tarixa yi looloo tax différence bi am ci mbaxane yi mbaxane moo ma indil Sénégal mën naa la wax mbaxane mi ku koy sol marakis boo ma indil mën naa la ku koy sol yére boo ma indil ci tarixa yi mën naa la ku koy sol loolu culture la day jaxasoo léeg-léeg ak principe bi loolu dafa daloon arab yi ci jigéen gis nga jigéen
arab yi foofu lañ ci tolloon. loolu nag ñun bi ñuy jël l'islam ji dañ ko jëlaale waaye jigéen yàlla aka koo yàgg teral yàlla sàkk na bis boo xam ni ponk lañ ciy jëfee ku ci toppandoowul jigéen yaa xam imam nga yaa xam xutbu zamaan nga yaa xam wàllu yi nga yaa xam loo doon yàlla danaan la boo toppandoowul jigéen sa aj du nangu aj makka nga xam ni ku yàlla nangu sa aj ajjana nga jëm wal hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un ilal janna aj bokk na ci ponk yi safa ak marwa kan moo ko daw jigéen a ko daw inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajjal bayta aw ihtamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima képp ku xeeb jigéen xeeb nga yàlla aj màkka mooy ponk bi féete kaw moom ngay mujj def mooy cinquième bi mooy couronné yàlla nee na aj màkka googu ku fa dem te toppandoowoo jigéen yàlla nee sa aj du nangu safa ak marwa ku ko noon daw ñu ne xaajara yàlla nee na ku fa dem doonal yonent mbaa imam mbaa xut bu zaman mbaa loo doon yàlla ne bis boobu da nga daw ni xaajara doon dawe nga toppandool ma xaajara mii jigéen boo ko deful du ma nangu sa aj allahu akbar yàlla bëggul ku ñuy xeeb teenu zam-zam ku jóge makka dañ lay ñaan ndoxu zam-zam yàlla nee na ku ci yent bi nee na ku ci ñaan sa aajo yàlla faj ko maa u zam-zama liman shuriba lahu nee na lépp loo ci ñaan yàlla defal la ko teenu zam-zam ñaanub jigéen la jigéen moo doon ñaan yàlla ndox ngir màndal doomam xaajara moo bëgg a màndal ismaila moo ko bëgg a defar amul ndox muy daw yàlla yónni jibril ne ko demal nga nangul ma ñaanu xaajara gasal ko teen jibril gas ko pëstif ndox ma tëb bay balbali xaajara naan ndox mi zam-zam dalal ñu tudde ko teenu zam-zam ku jóge Makka danga ñu ciy jox ñun ñëpp ñu toog naan yàlla nag ma may yàlla nee na la ngeen di fas ma di ko def ci ñaanu jigéen la jóge muy xaajara moo tax ku xeeb jigéen xamoo yàlla tiim amoo ndox moo jàppe nga tiim mi ngi bàyyi ko ci bëgg-bëggu sayyidatuna Aïcha sunu maam Aïcha moo réeral caqam yonent bi ne na ñëpp seet caq li saxaaba yi di wër caq bi ba sonn gisuñu caq bi ñu jekk ba yàgg waxtu julli bi jege keroog am na ci saxaaba yi nag ñoo xam ne xaw na noo saalik ma ngay topp bëgg-bëgg soxna si de ba fi ne mi ngi fàtte waxtu yàlla de te inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta bu doon jamono ji dañ naan yonent bi Aïcha jekku na ko nag am na fu mu ko jaar waxtu yàlla bii di waaj a jot waxtu wi mu ne nañ nekk ci lii kon Aïcha jekku na ko waaye yonent bi ne nañ ko seet rek ñu dem ba waxtu wi sës rëkk te dëkk bañ nekk ndox amu fa mënatuñoo dem feneen bu ñuy dem feneen di rate waxtu wi yàlla yónni Jibril ne ko demal nga ni bis ni tey ku amatul ndox may naa la nga tiim Jibril andi aaya bi falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum inna allaha kana afuwan ghafur keroog la tiim dugg ci l'islam ku amatul ndox mën a tiim waaye sànni jamra ku dem Màkka sànni woo jamra sa aj du nangu waaw sànni jamra da nga koy def ci farata yi la bokk ku sànni jamra yàlla ne yaa ngi may toppandool xaajara toppandool leen ma xaajara jël leen nombre de xeer yam jëloon ngeen sànni ko fam ko doon sànni di sànni seytaane muy sànni jamra kon gis nga ni loolu aada la ci xeeb gi jigéen waaye diine ji moom da koo jox valeur moom bari na mënoon nañ koo topp ci aada yi te du jeex lan lañ ci jubloo jàngale mooy ndekete aada ak diine dañoo jaxasoo lool ba léeg-léeg sunu aada day gañe sunu diine góor ga daa ñëw ne ñaanal leen ma këm dikk di ñaan daan ne ko kon bismillah gars yi nan def kenn ku ne fatiha ak ñetti lixlaas mu tëb ne ko ñetti lixlaas yi lan man damay ñaan lu deewaguma mu ne ko lixlaas da dul ñaan mu ne ko ma foogoon ne lixlaas ku dee rek lañ koy ñaanal kon gis nga ne aada woo ñaanal nit ci lixlaas tax na moom mu jàpp ne lixlaas ku faatu dong lañ koy ñaanal te alxuraan moom wax fa dëgg yàlla saar woo ca tànn di ci ñaan yàlla baax na kon gis nga ne aada ak diine mënoon nañu ko téye di ko topp waaye mel na ni waxtu wi mel na ni dab nanu bu nu ko doon topp dana gudd léeg-léeg aada dana indi sunu mag ñi bëgg a defar société mais kon xaar ñu créer aada comme ñaari wujju dañoo dul baaxoo juboo te buñ jubawul seeni doom duñ juboo sunu mag ñi ne pour ñu juboo nañ fexe ba ñaari wujj yi di jëflante teraanga ñu ne doomu baay ak doomu baay dañuy mayante ay cëru teraanga mooy njëkkee yow ku góor takk nga soxna sa doomu baay lu tax wax ñu doomu ndey doomu baay parce que doomu baay ñoo baaxawul juboo suñu deflantee ay teraanga xam nga nit fi mu ne bu la bañee wala fu mu la romb ñàngal di la toroxal foo dajeeg moom dugalal sa loxo sa poos ak dee ko teral rek yow boo dajeeg moom dóor ko junni dajawaat ak moom dóor ko teraanga ñetteel ba boo dajeeg moom fii ma 10 mètres bëñ yi ngay jëkk seen diw na ngeen def teraanga moo mel noonu teraanga day tëral asgor da koy yeew kon teraanga mel noonu wu njëkk yi nag di teralante valise ba teralante takkalante ay or loolu day dem ba famille yi day jaxasoo ñu ne bu ca diw amee doom nañ ko tudd diw aada la waaye du diine léeg-léeg nga gis nag mu tas famille yi
ah tur wi njëkk yi ko moom fekk loolu du diine. C'est pas une règle boo dee nit am sa doom yaa ko war a tudde ku la neex l'islam bàyyi la jox cër ngir muy joxe turu doomam. aada ji nag ngir defar société ndax wujj yi dañoo baaxoo féewaloo ndax xamuñu ni ñoo bokk wërsëg seen njaboot yi di baaxoo féewaloo mag ñi nag ne sonn nañ ci loolu dañoo bëgg suñu njaboot yi doon benn ñu ne kon nag nañ fexe ñuy mayante ay njëkke di tuddante ay doom ngir famille bi jaxasoo aada la waaye bu mu tax nga jàpp ni par force lii mooy règle bi aada la waaye du diine. moo tax aada léeg-léeg day jaxasu diine mu nekk thème bu am solo ba tax na ñoo ngi dogal ngànt ñëpp tey bind boobu rek la ñu indi woon ci diggante aada ak diine. gis nga aada ni mu foore gis nga askan yi ni ci aada di jàppe ba askan wu nekk andi aaday boppam waaye taxul benn askan gën benn askan loolu it ñu bàyyi ci xel. léeg-léeg aada danañu yóbbu ba duñu bëgg a may sunu doom tel xeet te moo ne ay nitu diine lañu te bu boobaa weddi nañ yàlla la ñu jëfaloon yàlla yépp taxawee ko ci suñu diine mel na ni dañuy jëfaat lu ko weddi te loolu ëpp naa def. te léeg-léeg ñun ñi nga xam ni dañuy xutba sëy yi léeg-léeg di dox ci wàllu sëy yi léeg-léeg ñu daje ceeg ay parents yoo xam ni dañuy doon ay nitu diine waaye aada ji da leen di xaw a mën ci boobu fan te loolu ëpp naa def. kon bu ko defee nu gën a tegaat suñu tànk ci diine tey ñaan yàlla gën ñoo sóob ci siraatal mustaqima. maa ngi wàcce foofu sama kaddu di nuyu bu baax sëñ Modou Mbacke Diaw moom surtout sëñ Maalum Diaw waaye maa ngi nuyu bu baax sama jarbaat yu baax yi ñoom Mohamed Sarr ñoom Aysatu Sarr ñoom Aji Ngone ñoom waaye sama yaayu bopp ñoom yaayu Mari Sarr ñoom sama jarbaat yu baax yooyu waaye di beral nuyoo nag ñoom soxna Ayda Saliwu nag Konaté ak ñoom Ndey Bint ak ñoom Serigne Béthio ñoom maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye sama tante ja ca Thiès muy ajaratu Marème Diop ca Cité Lamy nga xam ne day topp jotaay bi moom it maa ngi koy nuyu bu baax di ko beral siyaar waaye ajaratu Astu Sarr ca Rufisque moom it du rate jotaay bi du ko tardé maa ngi koy beral nuyoo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di wàcce foofu rek sunu kàddu di nuyu bu baax waa régie bi di wax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh